La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum mbokk yi nuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ak wér. mbokk yi ñu fas yéene ñëw rek ci ab jàngat boo xam ne sunu xalaat wala sunu gis-gis la ñuy joxe ci loo xam ne jamono bi mi ngi am ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Touba. ndax Touba dëkk bi ci fàttali rek Cheikh Ahmadou Bamba moo ko sanc ci atu 1888 ba mu koy sanc kenn jàppale woo ci moom rek moom moo fi nekkoon cundum ak ay rabi àll. dëkk bi nag dem na ba neex fu ne nit bàyyeekoo fa ñëw fi waaye ñu fàttali aussi ne dëkk bi titre foncier la boo xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko moom. te jamono bu nekk am na kuñ naan moo fi Cheikh Ahmadou Bamba te jamono bi nekk Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo fi Serigne Touba ñuy ñaan mu gën a yàgg lool te mu gën a wér. te ñu jàpp ne Serigne Touba képp ku ko doon rek muy xalifaam da nga kaa mate sëkk te lépp lu mu jël muy ndigal loo xam ne daf ko santaane lees mën a jëfee la te it lees war a jëfee la rawatina ñi nga xam ne dañuy woote woon ne ay murid lañ ay taalibe Serigne Touba lañ waaye rawatina ñi nga xam ne dañoo féete ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Touba. mbokk yi jamono bi dëkk bi lu doy waar mu ngi fiy xew ci tere yi nga xam ne sëriñ bi tere na ko ci dëkk bi ñoo xam ne du mën a ñëpp mais ñenn ci ñoo xam ne parewuñ ngir sàmmonteeg loolu sëriñ bi tere maanaam parewuñ ngir jëfe ko. loolu nag sëriñ bi am na ñu ko teg seen loxo ñu war a sàmmonte ak moom ndax tere yi du fi guléet yàgg nañ koo tere ci dëkk bi fu ne jaar nañ fa ngir li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi di Touba mu am waaye saa su ne dañuy gis ne am na lu ca des sëriñ bi nag bu demee ba dénk ko ñi nga xam ne ñoo di Baay Faal yi xëy na jàpp na ne ñoom bu leen ko dénkee lam bëgg dana am waaye nag ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci Touba su fekkonte ne ñun mel nañ ni ñu war a mel su fekkonte ne jëfe nañ ndigal ba sëriñ bi waxee rek yaakaar naa sëriñ bi du àgg ba ci Baay Faal yi ba leen di sant ngir ñu saytu ndigal loolu ay taalibe murid lañ la wax nag ne moom lañ wala moom lañ bëgg a doon lan moo tax waruñu mën a jëfe ndigal wala lan moo tax ñenn ñi parewuñ ngir jëfe ndigal wala ñooñu dañ leen di bàyyi ci dëkk bi dañuy def lu leen neex te saa su ne dañu jàpp ne wala koo fi jàpp ne mooy sa kilifa rek kookee am na kilifaam kooku am na kilifaam te bu ñëwee ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha fa lay yem ndax képp ku ñu wooyee kilifa ci yoonu murit wala ci dëkk bi di Touba boo ñëwee ci sëñ Mountakha ci suuf ngay toog te bu la waxee lu mu la wax da nga koy jëfe léegi nag kilifa yooyu nañ wax ak seen njaboot yi te jàppale Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñun taalibe yi ñoo war a jàppale sëriñ bi kilifa yi ci dëkk bi ñoo war a jàppale sëriñ bi ci lii nga xam ne moom la bëgg sëriñ bi li mu bëgg mën naa ne ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi kenn du leen dab naan leen summi leen li ngeen sol ndax xalaatu ñoo sol loo xamante ni dañ koy tere. am na ñoo xam ne ci dëkk bi kenn du leen dab naan leen watu leen ndax xalaatu ñoo watoo noo xamante ni dañ ko xool sax di jeex jaaxal ndax wat bi war nañ koo dindi wala waruñ koo dindi nan mel ni sëñ bi bëgg suñ ko melee rek yaakaar naa jafe-jafe duñ ko am man loolu moom mooy sama gis-gis ci li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha bëgg ci dëkk bi muy Touba Mbacké te lépp lu mu fi bëgg rek suñu njariñ la lépp lu ñu sant rek suñu njariñ la ndax Cheikh bi sëriñ bi bëgg na ñu nekk ñoo xamante ni ay citoyen modèle la ñuy doon ndax sëriñ bi bëgg na ñu nekk ñoo xamante ni ñu mat sëkk ay royuwaay la ñuy doon te loolee mën naa nekk dëkk bi di Touba dafa nekk dëkk boo xamante ni dëkkub royuwaay la war a doon te loolee mën naa nekk loolee nag mu ngi déparé ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi ci ñun ñii ñoo war a jëfee li sëriñ bi bëgg suñ ko defee yaakaar naa ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi sant ngir ñu saytu li mu bëgg ci dëkk bi yaakaar naa boobaa ñoom sax duñ liggéey ndax mën nañoo xëy soo ba ngoon duñ gis lenn loo xam ne dañ koy tere ci dëkk bi
kon mbir mi sëñ bi ñu jàpp ne ñun ñii la ñoo defut li sëriñ bi bëgg. beneen bi li ci topp mooy lépp loo gis ci àddina ñu sant ko ay nit ñu koy def foo jaar abus am ci, foo jaar ay dérapage am ci. xëy na suñu mbokk Baay Faal yi nga xam ne ñoom lañ sant liggéey bi yenn saa yi am ci ñoo xam ni xëy na mën nañ jëfee loo xamante ni abus mën na cee am, ay njuumte lay doon ndax doomu aadama mooy juum. xëy na am na ñenn ñu nekk seen biir ñoo xam ne dañ cee rax di jëf loo xamante ni bokkut ak li sëriñ bi santaane. am na it ñoo xam ne dañoo nekk ci dëkk bi li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi bëgguñ mu am ndax bëgguñ dëkk bi tege ci yoon ba tax na saa su ne ñu ngi def ay sabotage ngir lépp rek ngir fexe jaxase ñii di Baay Faal yi ak askan wi ba lii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha bëgg ci dëkk bi nga xam ne mooy dëkku maamam bi di Cheikhul Khadim loola bañ a am. may ñaan aussi sama mbokk Baay Faal yi lii di liggéey bi ñu defee ko ak diplomatie ak compréhension jiital ci ak waxtaan di waxtaan ak askan wi ndax yaakaar naa am na doxalin woo xam ne suñ ko doxalee rek lañ bëgg mën nañ ko am te benn fitna duñu àgg ci benn fitna. ndax yaakaar naa loolu sax bëri na ci ñoom ñoo xam ne loolu la ñuy jëfee xëy na liñ leeral sànq rek ne mbir moo gis des fois dérapage am ci, des fois abus am ci ñenn ñoo xam ne nañuy doxalee day wuuteeg na nga xam ne noonu lañ ko bëggee. kon mbokk yi li nga xam ne moom moo war a am ci dëkk bi di Touba muy ñu sàmmonteeg teggin yi muy ñu sàmmonteeg worma yi mën naa ne ñun la rek ñoo ci war a jàppale Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu jëfee ko. waaye jàppale ci it Baay Faal yi nga xam ne ñoom lañ ko sant ba ñoom duñ ñu gis benn yoon ci lenn loo xamante ni sëriñ dana ko tere ndax ba sëriñ bi teree ba léegi suñu waxantee dëgg rek saa su ne nga romb ci mbedd mi gis loo xamante nii da lay wóor ne lii bu fekkonte ne Baay Faal daje na ak moom mën naa jëflante ak kooku te loolu ñàkk a respecté li nga xam ne moom la sëriñ bi wax la. chaque jour nga wàcc guddi gi dajeeg ñoo xamante ne ay gone lañ ay mag sax yenn saay ñuy fubal ci mbedd yi te pourtant dañ koy defee ci ay buntu kër yoo xam ne ay kilifa dañ fay nekk duñ leen wax dara. léegi nag ñi koy tere buñ ñëwee jàmmaarloog ñooñu nga xam ne ñoom ñoo fa nekk bu ko defee kilifa yooyu jóg tàmbalee wax loolu lépp mën naa ñàkk. kon kilifa gu ci nekk na waxtaan ak njabootam, kilifa gu ci nekk na jël njabootam teg ko fi nga xam ne moom la ko war a teg ba bu ëllëgee du jëf lenn loo xamante nii moom dana ko ci fekk muy jóg di ci wax. ndax genn kilifa rek moo am ci dëkk bi mu Cheikh Mouhamadoul Mountakha keneen ku ci nekk rek ci ronam nga nekk. kon loolu lañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi ñu gën a jàppalewaat sëriñ bi ci li nga xam ne moom la bëgg ci dëkk bi di Touba te maytu coow li maytu yàqkat yi maytu ñi nga xamante bëgguñ lenn loo xam ne sëriñ bi teg na ko fii ci dëkk bi mu réussir ko. ñu ngi tuubaat bu baax a baax tey jégalu ci kàddu yi lu ci jub ci ndimbalu yàlla suñu borom la te xam ne suñu jublu moom mooy gën a laaye biir ñi nga xam ne ñoo di mbokki taalibe yi gën a laaye biir ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi ci lu baax li nga xam ne moom lañu Cheikh Mouhamadoul Mountakha bëggal loolu rek moom moo sababu wax ci waaye jubluwuñ ci dut baaraam kenn jubluwuñ ci ŋàññi kenn jubluwuñ ci tuumaal kenn mbokk yi li sëriñ bi bëgg mën naa ne nañ ci jàpp bu baax a baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf. La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind sabonné ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.